boy. Oui, naka mu. Yaa ngi naan café de. Billaay démb damaa xaw a sonn moo tax. mais yow lan moo la dal. démb bàyyi si kaw fii laa jëlee booy si kaw étage bi. ci kaw daanu si suuf fii. nga daanu fii ci xeer bi. ma ñàkk a jum jug yéegaat daanu waa si suuf. booy looy teg nii booy da nga jóge ci kaw nga daanu fii nii yow tamit nga dof ba day yéegaat. daanuwaat fii même fi nga daanu fu ma daanu laa daanu. booy mbaa fekkaatoo fa sa bopp booy. yow dama teel a jug su ma teel woon jug. sama kaw laa daanuwaat. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. naka mu bàyyi. man de gars yi tey lu ma reeree laa bëggoon quoi tey moom dama daanu. billahi wallahi. sa waay reere nga mbële. That is all do. 3 semaines ngi nii sa waay reeru ma. sa waay du sa gëj naa fa dem.